sa dex sa laaj yi na nga wax dëgg xawma lu ma ciy wax maanaam du xawma lu ma ci tontu waaye li nga bëgg a laaj dëgg-dëgg ci laaj bi laa xamut ndax dafa mel da nga wax ne da ngay laaj léeg-léeg ay mbind yoo xam ne dañ naan la ku ko xool fekke déwén nga seen ñoo dañ koy xool te duñ fekke déwén ah loolu dafa mooy xanaa wax ja du dëgg rek loolu laaj ñun baal ma nga xam ne yaa ngi laaj comme léegi ñu ne barab sàngam ku ko wër wala ku ko siyaare ñuy jege bàkk téeméer nga loolu wax dëgg xaw li nga bëgg a laaj dëgg-dëgg laa xamut xam naa li ma xam daal mooy bàmmeel moom yun san sama wax ci benn xaddis ne alxabru imma rawdatu min riyadil janna aw xufratu min xufari naar ne bàmmeel boo seen benn muy toolu dër ci toolu dëri aljana ya wala muy kàmbu ca kàmbi sawara ya léegi nag kon boo gisee koo xam ne ni nga xamoon ak dundam ci àdduna ci melo mu baax ci gëmam yàlla ci wéetalam yàlla ci jaamoom yàlla ci dëppook sunna rafet nga moom ci moom jot ba jàpp ne bàmmeelam rawdu min riyadil janna la sañ nga faa ñaan yàlla maa weexam nag ne borom bàmmeel deesu ko ñaan ab bàmmeel deesu ko ñaan yàlla la ñuy ñaan tawassul ci barke borom bàmmeel bu dee kuñ yaakaare barke waaw bu dee kuñ yaakaare barke allahu taala xad yatahabaduna bi dunun yàlla mu jaamuloo ñu boppam ci lu tege ci kaw njort moo la nga ñaan jullul ahkam ash-shar'iyya zanniya loobu ci àtte xam rek mam ni xala zanni ci kaw njort la tege kon nit it buñ ko xamee ci doxinu àdduna woo xam ne ak mbaaxam ak ragal yàllaam ak dëggoom ak dëppook sunnaam ak nangoo jaamu yàllaam tax na ñu rafet njort ci moom sañes naa ñaan yàlla ci barkeem loolu dagan la waaye nag deesu ñaan nit moom dégg nga suñu waa di wax ne yaa man su'aalu ghayrihi indi dalal is kunta lii bi karamin yaa zal jalal ne yow yàlla man li ma jàpp mooy ñaan ku dul yow ak réer la ñaan ku dul yow ak réer la kon deesu ñaan ku dul yàlla yàlla sañ nga ñaan yàlla ci barkeem Sëñ Tuubaa ngir ne rafet nga jot ci ne nit la ko yàlla jox cër maa nit la ko yàlla màggal nit la ko yàlla sédd nit la ko yàlla may léegi nag kon bu ragalee bàmmeel bii kat ki fi tëdd noonu demee commencé naa jàppale bàmmeelam rawdu min riyadil janna la ba kon yaakaar ba fa ñaan da ngay dégg ba imaamu Sahmi wax ne dañ daa wax ne xabru maaruf tiryaaxun mujarrab maanaam al maaruful karxi wali yu mag woowu ngay sëñ bi tudd na ko ba tàyyi bàmmeelam ñooy tiryaaxun mujarrab mooy demee ne lugg wala mocc guñ testé ba gis ne dëgg la lu fa waay yóbbu ci aaju mën naa faju yooyu loolu lu mën a nekk la nii ba naa toll ci yàlla séddi ko cër boo xam ne mi nga barkeel mbiram ba lu ko jege mbaa luñ ko boole suñu boon def ca barke loolu lu mën a nekk la moom boo demee ci imaamu Shawkaani ci Tuhfatu Zaakiriin bi muy lim barab yi nga xamee ne yaakaar nañ faa nangu ñaan dane mooy al-mawaadi'ul mubaaraka rek barab yi nga xam ne yu barkeel la barab yi nga xam ne yu barkeel la barab yi bu yaakaar barkeel kon sa ngeen sa faa def ay ñaan ak yu mel noonu barab bu mu doon rek ndax yàlla moom moo nekk fépp te mooy nangu ñaan yëpp nag mi loolu mooy nangu ñaan yëpp kon demee li ma bëgg a wax rek mooy damaa xamul luy jubloo laaj daal dëgg-dëgg waaye li ma xam rek mooy moom ziyaara ji quburu saalihiin nit ñi jàpp ñu baax yàlla bu nu nag ne yow natt nga fa mas nga faa natt sa xol ba gis fa ne saa yéegi sa xol bi ak jaf wa yéeg ne jamono ji sori nga tuuti maanaam li nga daan amee yëg-yëg ci yàlla kersa yam si diggal sa borom mi ngi tàmbali dàqu saa yoo yi nga daa moytu ci mooy lu bare bare yaa ngi cay tàbbi na nga daa farloo ci alxuraan ak julleeg yooyu yaa ngi cay xaw a taayel nga natt ne saa yoo ko defee boo siyaare ja barab sàngam gis ne sa xol day tooyaat ci yàlla wax dëgg yàlla barab boo dis la ko tere comme bu dee ci anam googu daal moom yooyu loolu lañ ci xam waaye am maa nag loolu nga wax ne moom da ngay seen ko naan mbir mi ko xool fekk leen ba nit xool ko dee loolu wax dëgg xanaa koo mënu ma ci mën a wax.